sama kurus gi xanaa gisu leen ko woon yéen daal dëgg-dëgg na ngeen def mbaa jàmm ngeen jàmm rek suñu mbokk yi nga xam ne yéen lañu jàkkaar lool noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi ñaanal way dawlu yi nga xam ne ñu nga ca këru dëgg yal na yàlla jéggal leen seeni bàkkaar te xaroo leen àjjana yal na yàlla xatte leen ci yërmande boppam ji ci darajay Seydina Muhammad. noo ngi siyaare nag mboolem jullit yëpp ñu delluwaat di siyaare bu baax itam suñu kilifa yi diine yi rawat na ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci njël tarixa yi ak tarixa bu ñu mën a jiite moo xam tarixa xaadiriya wala tarixa tijaniya wala tarixa muridiya bépp tarixa bu mën a doon kilifa ga nekk ca bopp ba noo ngi ko siyaare bu baax di siyaare it njaboot ga nga xam ne ñoom la jiite di siyaare taalibe yi bu ñu ko waxee nag ci bopp tarixa yi dañuy siyaare kenn koo xam ne buñ ko siyaaree mel na ni siyaare nañu mbooleem njiitul tarixa yëpp te moo di Cheikh Sidi Mokhtar xalifa Xaadimu Rasuul noo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax di ko doolee ñaanal fan mu gudd bu ànd ak wér gu yaram waaye ci noonu la ñuy siyaare sëriñ Cheikh Jëmbu Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di siyaare itam sëriñ Abdoulahi Mbacke yàlla buur xalifa sëriñ Maam Mor Diallo sëriñ Abbas Mbacke mi nga xam ne moo fi toog toogaayu maam Thierno noo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax ak mboolem waa Daaru Muxti gépp di siyaare nag taalibe yëpp nag di siyaare auditeurs yi nga xam ne ñoo baaxoo déglu émission bi di ëttu démb di xam rek ne dellu si waat nañu ci seen histoire bi ñu nekkoon te mooy histoire boo xam ne ñu ngi doxoon diggante buur ak ki nga xam ne mooy jëfi yàlla te ngeen toppoon nu ba fa nga xam ne fa la ñu yemoon ca pénc mi te atte ba jëfi yàlla atte woon ko ba prison yi keroog ñoom ñëpp dañoo libéré kenn ku duggat ci prison bi amul kon tey ni ñu def mooy war a tàmbale na kon foofu dem ca pénc mi fekk fa nag mbooloo ma laataa ñu tasaaroo fekk fa it buur jédd waaye fekk fa jëfi yàlla waaye fekk fa yaayam soxna Jobe kon bi nga xamee nag jëfi yàlla wax na loolu buur nag am mbégte bu baax ci jëfi yàlla mu daal di nag xamal mbooloo mi ne leen mbooloo mi dama bëgg na waxtaan ak yéen bis ni ki tey ndax li ma doon laaj lépp jëfi yàlla wax na ma ko ndax ñi fi nekkoon ay ati at ñu war leen a àtte te seen at jafe woon lool jëfi yàlla àttel na ma leen dëgg yu bari it nag feeñ na fi ba tax na dama bëggoon dama ko boole woon sama nguur waaye tey dama bëgg bokk ci nguuram ma bëgg nag yéen waa dëkk bi su ngeen àndeeg jëfe yàlla ci mu yore dëkk bi dama bëgg ku ci ànd yëkkati loxoom ku ci àndul na bank loxoom mbooloo mi ñëpp yëkkati kenn desul ba ci yaayi boppam ji moom buur sax yëkkati na loxoom lingeer jabari buur bi yëkkati na loxoom dag yi yëkkati na seen loxo buur xool gisul benn loxo buy yoore loxo yëpp jëm kaw mu ne jëfe yàlla kon gis nga waa dëkk bi ni ñu la joxe seen bopp jëfe yàlla ne ko waaw mu ne ko mayit nu laa joxe sama bopp dëkk baa ngi nii lu la ci neex jëfandikoo koo ci seet tawar koo rey reyal man amatuma sañ-sañu rey ndax nekkatuma buur li ma joxoon sañ-sañ bi jox na la ko te mooy waa dëkk bi kon léegi yaay seet loo bëgg ak noo ko bëgg te defe ko noonu jëf yàlla jóg taxaw yaay ji woo ko mu jéggat ba ñëw ba ci yaay ji sukk ci wetu yaay ji dëngal ko boppam
wax ak moom ñu gis jëfi yàlla di wuyu yaayam wuyu waaw mu mel ni daal yaay ma ngi koy wax ma ngi ko naan waaw lam koy wax nag ñoom ñaar képp ñoo ko xam mu wax ak moom wax ak moom wax ak moom wax ak moom ba yeggal jëfi yàlla daal di ñoo képp daal di ñëw nag daal ne yéen waa Jédd maa leen di sant di leen gërëm di gërëm itam buur Jédd mii nga xam ne moo ma dalaloon bi ma dikkee ci dëkk bi di xam ne it gis naa teraanga ji ngeen ma defal gis naa it ngëm gu nekk ci yéen ak baax ak manko ak bëgg lu baax ndax ku bëggut lu baax du def lu baax di santit nag buur Jédd Linguère nag fi mu nekk mi ngi tiit moom lool mu ne ko yow nag damaa bëggoon su ma noppee nu waxtaan mu ne ko waaw mu daal ne buur sama yaay dafa wax ak man te mooy sama kilifa jox nga ma dëkk bi ak waa dëkk bi ak alal ji nekk ci dëkk bi ma war a falu buur nekk fi buur nga xam ne li nga daan def maa koy def li nga daan wax maa koy wax kenn du ma féete kaw neex na lool waaye ndigal moo ma ko dàqal te sama yaay nee na ma du ma falu buur nee na dama koo tàgg woon te la ma ko tàggoon àgg gu ma ci dama ko doon maa ngi jàngi te sama baay doon def muy xalam ak sàcc te nee na ci yoon wala nekk te àgg gu ma te nee na nit day am décision maanaam boo xasee ne waaw moomatul sa kàddu te sama yaay dama koo tàgg woon ne ko maa ngi dem jàngi la sama baay doon def kon léegi fi mu nekk lu ma mën a am ci àdduna mën a xalam moo ma ko gënal ndax lu lañ xamee doon sama baay mën a sàcc moo ma ko gënal ndax lu lañ xamee doon sama baay kenn ci mbooloo ma yëkkati loxoom daal ne ko jëfi yàlla mu ne ko naa mu ne ko man may Kéba ñetti sàcc yi nga xam ne ñoom nga fekkoon ca teen ba ñu dugal fa seen saakoy or bëgg koo génne nga génneel leen ko ñetti sàcc yooyu man kenn laa sàccee may Kéba kee mooy Dumbuya kon nag Bakary ngi nii taxaw kon ñun sàcc nañu lu war a mat ñeent fukki at te kenn mësuñoo jàpp kon bu dee sàcc rek la mën nañ la koo jàngal waaye nag sunu càcc de ak sunu càcc bokkul càcc gi sa baay doon sàcc ba sax sa yaay di la ko jàngaloo ji ak sàcc gi ñu foog bokkul ñun sunu càcc gudd lañ koy def te it doomu aadama yi la ñuy sàcc foofu noonu fi ànd ak sàcc yi waaye sunu sàcc jaamu yàlla la dañ daan toog suuf sedd guy kenn yëngootul suñ amee kuy tëdd ci néeg bi sax dañuy jóg ndànk duñ bëgg mu yeewu ñu jóg sàcc sunu jaamu yàlla fanaanee jaamu yàlla ba fajar su fajaree nag ñu soog a ñaan ci yàlla lépp lu ñu bëgg nga xam ne nag ràññ ko woon nañ ci lool ci di sàcc di jaamu yàlla di sàcc di julli di sàcc di jàng di sàcc def salaatu ala nabi di sàcc def sikrullah bépp xeetu jaamu yàlla bu yàlla digli bu ne bu ñu koy def dañ koy sàcc ndax lu tax mooy dañuy bañ njëstal dugg ci te amaana lee buñ ko sàccul njëstal dina ci am lii mooy sunu càcc ci lii lañu amee alal itam nag nii it lañu àndee ñun ñett ñii muy Dumbuya ak Bakary mii ak ki nga xam ne moo di ñettel bi ñu àndal léegi nag ñu xamal la ne la li nu bëgg mooy jàngal la sàcc ndax gannaaw yow da ngaa bëgg a jàngi sàcc te yem nga ci nun te itam am na loon defal te ngor koy fay dañ laa bëgg a jàngal sàcc jënuy sàcc jëf yàlla ne ko nangu naa buur ne ko ma ne leen danga ma jaaxal dëkk bii ma la jébbal ba waa dëkk bi am ci yow yaakaar nga bëgg a wëlbati ko delloo dëkk bi ngir lan ngir dégg sa wax yaay mu ne ko waaw boo sama wax yaay duma ko yemaleeg lu yàlla bind ndax moom dong laa am
sama baay xam yu moo ko bu baax kon yaay laa desel mooy fi ndey di fi bàyyi kon su ma waxee na ma bul yilif dëkk bi damay bàyyi dëkk bi buur ne ko kon nag dama bëgg nga def fi ay ak bis ñu feetal la defal la ay bernde tatagal la bala ngaa dem jox la bu yóbbal jëfi yàlla ne ko nangu naa ñu daal di jël nag gàngu naay yóbbul ko ca kër buur yóbbul nag yaayam itam gàngu naay ca néeg lingéer ne ko nag lingéer amuloo sañ-sañu tëdd ci gàngu naay soxna Joobe mii di yaay jëfi yàlla tëdd ci gàngu naay genn la te moo ci yey kon yow yaay tëdd fi suuf mu tëdd ci gàngu naay jël nag jëfi yàlla yóbbu kër buur ñu bokk fa nag nekk bët bu set ñu rey leen fanweeri xàbboon yu noppee màgg ak fanweeri xar ak fanweeri ginaar maanaam daal lépp lu dagan lu ne tañ di ko lekk daan ci rey fanweer def ko nag ba muy fukki fan jëfi yàlla nag daal di xamal buur ne ko nag ngan gi tubaarkàlla sant naa leen gërëm naa leen damaa nekk ci yoon nag sama yaay mii day ñu bindu luñ waaye man fi ne fi ma jëm xaw ma ko damay jàngi daal di xamal nag Keeba Dumbuya ak Bakary ne leen léegi nag incha allah dama fas yéene su fajaree ma jéem a dem ñu ne ko léegi dëkk bi nga jëm boo ca àggee xamal na ko nu fekk si la daañu la jàngal sàcc ci lu matul semaine ba kenn dootu la dàq sàcc mu ne baax na daal di xëy nag gàddu ay yéreem te moo di ab saagam ma ngay dem nag moom jëfi yàlla war na jédd gannaaw te mooy dëkk bi nga xam ne fi la histoire bu nekkoon te mu yàgg fa nag lool te nekk ci yoon ndax day jàngi xalam nag xalam lay jàngi sàcc amagu na ci bunt ndax am na ñetti sëñ ñu koy jàngal sàcc waaye xalam dafa bokk ci métier baayam muy dem di dem ba daje ak yeneen góor gu bokkut ak góor gam joxoon ñett dërëm yi daal di nuyoo góor gi jàmm santeeg moom góor gi ne ko waaw xale bi foo jëm mu ne ko man de damay jàng métier mu ne ko métier mu ne ko waaw mu ne ko métier lan mu ne ko métier xalam mu ne ko tax nga di ko jàng mu ne ko dafa nekkoon lu sama baay doon def te ma xam ne doom ju nekk tëb tëb nu baayam mooy rëq ndigam may mu bëgg a dem jàngi xalam mu ne ko dëkk ban dëkk nga koy jànge ji mu ne ko xaw ma ko de mu ne ku la koy jàngal mu ne ko xaw ma ko de mu ne ko sëg bëgg-bëgg daal la ak def lu sa baay doon def mu ne ko waaw mu ne ko sañ nga ko doom ju nekk tëb tëb nu baayam mooy rëq ndigam daal ne ko gis nga soo demee ba jub dëkk ba la ngay séen mu ne ko waaw mu ne ko da nga séen jenn jigéen ju màggat ju nekk ci lu mel ne dàgg xam nga dàgg fi ñuy bojj dugub ji mu ne ko waaw mu ne ko jigéen ji moom dong moo fa nekk soo demee nga nuyoog moom wax ko lii nga ma wax dina la jàngal xalam mbaam boole laa ko la jàngal xalam te waxuma dëkk bi waxuma tund bi waaye réew mi moo ci dàq xalam mu daal ne baax na daal di weesaloog moom dem naka la dox ba tolloog bay jub dëkk bi daal di xool càmmooyam seen soxna si yore kuur gi di dëbb dugub ji def li ñuy wax bojj mu daal di fay jàdd daal di nuyoog moom ne ko maam in ma dëbbal la mu jox ko kuur gi mu dëbb ba mokk mu lay ba cuq yi teqali ko ak pepp mi mu defal ko ci lekket gi soxna si ne ko waaw doom na nga tudd mu ne ko jëfe yàlla mu ne ko foo dëkk mu ne ko kàngaar loolu day laa juddoo waaye nag maa ngi jóge fi mu nekk nii dëkk bi ñuy wax Nduluñ parce que sama yaay Nduluñ lay sëy mu ne ko waaye kàngaar loo nga juddoo mu ne ko waaw kàngaar loo laa juddoo mu ne ko loolu tax a jóg mu ne ko jàng xalam ndax sama baay dafa nekkoon xalamkat bu mag bu ñu xam yàlla dogal nag laataa may gémmi mu génn àdduna ma xam ne doom ñu nekk tëb tëbinu baayam moo war a rëq ndigam moo tax am naa ko ma jàngal beneen métier bi waaye xalam laa mut ma ko jàngal ma jógoon di ko wëri mu ne ko mu ne waaw mu ne ko am naa yéene jàngal ko xam nga ma mu ne ko déedéet
mu ne ko man maay soxna Sawta boo déggee Sawta ci xalam Sawta goo mën a dégg man mii la buumu xalam la comme ni nga xam ne jàngaaki ak ñaani ak taara ak dumbuya noonu ñu nekkee ay buumi xalam noonu la Sawta yi nekkee buumu xalam boppam nga xam ne xalamkat yëpp boo ci mës a gis su mënul Sawta du xalamkat ci lañ daan passé examen li ñuy wax examen soo mësaa dem ci làmbi xalamkat programme xalamkat suñu dikkee la ñu jëkk a wax mooy ana ñii xalam Sawta ñu xàjji leen ñooñu dañ leen di berndeel toppatoo leen defar leen soxna si ne ko man mi may Sawta léegi nañ dem kër ga waaye nag dinaa lu ma la dànk de lu yàgg day bu fekkee lii nga wax moo tax a jóg ba la mukk dama bëgg ñibbi njaboot gu doy war laa yorit nag njaboot goo xam ne su guddee la ñuy ñëw su fajareeñ la ñuy dem waaye nag façon bu nekk ngi ci ndax nii nga ma gis fi mu nekk nii benn bët laa yor képp ci digg jëbi benn bët genn wàll nit laa ñaal bay du ma lekk du ma naan te damay togg damay root waaye lu yàgg bul ma laaj mu ne ko baax na daal na cas lekkat gi bëgg a yenu moom soxna si jëf yàlla ne ko maam Sawta yen ma lekkat gi mu ne ko tee ngaa bàyyi ma yenu ko mu ne ko yen ma ko rek mënumaa ànd ak yow nga yenu man ma def loxoy kese loolu sama ngor mayu ma ko mu yen ko lekkat gi ñu ànd jiitle bi ñu dikkee ci lu mel ni aw xeer wu mag soxna si fi dëkk dañoo wurus biit gi dañ koo xunti def ko lu mel ni am lëm bi ñu agsee ba ci xeer wi soxna si dafa ubbi bunt bi xeer wu ñu ci tegoon ñu bokk ñoom ñaar dugg ci biir dox nañu ci lu war a mat 40 mètre ci biir xeer bi soog a àgg ca falal yi ak basang yi ak ndaa ya nekk ak cin yi soxna si yennee ko daal di yenni nag jëfi yàlla jël lekkat gi daal di jël benn yax bu weex tàll yaxu daaw jéeg la daal ne ko jëfi yàlla mu ne ko naam maam Sawta mu ne ko kaay mu ñëw mu ne ko jëlal yax boobu nga raxas ko ba mu set nga ñëw cin li te togg ko ndax ci lañ war a reer bu ngoonee man ngaa duma lekk waaye damay togg reer damay root damay togg añ damay root damay defar ndékki lépp dama koy def te duma ci lekk waaye nag ku fi nekk dinaa jox nga togg léegi jëlal yax bi mu jël yax bi raxas ba mu set raxas yax boo xam ne bii ëpp nañ ay ati at mu def ko cin li daal di ñulug daal di taal di xam rek ba mu yàgg mu ubbi cin li gis yax bi def ndawal ba cin li xaw a fees mu ubaat delluwaat di xam ba yàgg mu ubbiwaat cin li gis yax bi def diw ba ñaay ba mu mel ni dañ cee sotti dawlin mu daal di ubaat di xam ba gis na yax bi ndawal gi ñor na xomm ba nga xam ne boo bësee sa baaraam mu dagg mu soog a ñëw nag ci soxna Sawta dikk na ko ndawal gi de ñor na mu ne ko ñor na mu ne ko mu ne ko demal nga yàq mu dikk daal di koy yàq mu ne ko jëlal nga dem ca yéen bee nga reer ba rek yéen nag boo ko déggee mooy néeg boo xam ne amul ay per yu ko wër mu dikk daal di jël nag ab reeram ñëw ci yéen bi daal di toog reer ba rek jël nag delloo soxna si na ko léegi li ma bëggoon mooy léegi jant sona reer nga ba noppi njaboot gi nag léegi ñu tërsi njaboot gi nag ay rabi àll ñoo ci mag njaboot maa ngeeg gaynde maa ngeeg bukki maa ngeeg jaan maa ngeeg segg maa ngeeg saafaan bépp foto bu àll bu aay rek sama njaboot la suñu dikkee nag àndal ak yar rek te ànd ak teggin bul yéemu bul laaj ki ci gën a naqaree nekk dëgg nag moo di bukki moom
mooy ki nga xam ne lu mu xam wax day sawlal nag waaye bu dikkee dinaa jox genn ràbb su toogee ba yàgg bu ne curu saw jëlal ràbb gi nga jam ko ndànk waaye nag ndànk ngay def mu ne waaw mu ne ko su ko la jëlee dina jóg yee gaynde ñoom ak ñoom segg ñu dem mu ne ko waa baax na soxna si tëdd moom sawta ak jëfi yàlla nis tuuti bukki dugg si nis tuuti gaynde dugg ci néeg bi ko ndékk de nga mooy yaay ana reer bi léegi gayndeeg segg ak saafaandoog ñoom ñëpp ñu tëdd nis tuuti bukki na xorol mu daal di jël ràbb gi moom jëfi yàlla mu ngi ci ron lal gi daal ne ko cuut bukki ndànk bukki na raas daan xii néeg bi nag tey dafa mari ay matt de man matt yaa ngi may bëgg a rey daal di bàyyi ñu tëddaat tuuti mu dellu jëlaat ràbb gi nag ko cuut mu daal di jóg yaay kaay fëgg lal bi daal daa ami matt man mun maa fex ba nelaw ba ma wàcc ba ma dikkee ba léegi si mun maa nelaw ndax matt yi mu ne ko bukki tëddal gaynde waxut segg waxut saafaandu waxut yow rek yaa may bëgg rek yaa ji dul jeex tëddal te bàyyi sa wax ji mu tëdd tuuti mu dellu ko jam ràbb bi mu daal di ñoo ko daane yaay nag man daal maa ngi fan xëy daal di wax gaynde wax ñoom segg ak ñoom saafaandu ñëpp leen léegi nañ leen xëy ndax man yéen a ngi nelaw waaye mënu maa nelaw ndax matt yi lal bi daa ami matt maam yaay ji ne ko bukki de mboolem njaboot gi ma am yaa ci ki gën a bon waaye nag baax na dinaa la yar mu daal di yee nag bukki gaynde ñoom ak segg ak ñoom ñëpp daal di ànd duggaat te gott ba fa ñu baaxoo nekk jëfi yàlla fanaan asamaan set soxna si woo ko mu ñëw mu ne ko jëfi yàlla mu ne ko naam maam sawta mu ne ko léegi dañoo war a jëm ci liggéey bi nag te moo di la fi tax a jóg tax la fiy dikk te moo di jàng xalam mu ne ko waaw mu ne ko an sa xalam ak baay ga jëfi yàlla nag xam nga yaayam joxoon na ko xalam bi daal di koy làqati ci fi nga xam ne fi la ko laxas daal yëkkati xalam gi jox ko soxna sawta jël xalam gi daal di koy foddat xalam ñaari yoon ñetteel bi yoon mu daal ne am jëfi yàlla moo jox jëfi yàlla xalam gi tegu ci yoon lool buum gum ko wax rek mu xalam ko wax jum ko wax mu xalam ko ba nga xam ne moom jëfi yàlla xamal na boppam ne mën na sawtal lool mu soog a jàng nag buumu jàngaate jàng itam buumu taara jàng itam ñaani bañ na bépp buumu xalam bu xalamkat di xalam soxna sawta jàngal na ko jëfi yàlla ci lu matul ñaari fan mu mokkal lépp ba mën a xalam nga xam ne baaraam bu ne day xalam su ko neexee jël baaraamu dëyam bi xalame ko foddat ci xalam ko te du laal yeneen ñeenti baaraam yi su ko neexee jël baaraamu sànnikaay bi xalam ci foddat ci xalam te du laal ñetti baaraam yi baaraam yi daal baaraam bu ne mën naa xalam buum bu mu soxla daal ne soxna si man day wax dëgg yàlla sant naa la ndax fii mu nekk yëg naa ne mën na maa xalam xaw ma nag sama baay fu mu tolloon ci xalam waaye man de mën na maa xalam kon sant naa la soxna si ne ko mayit sant naa la ndax gone gu dégg ndigal nga ndax bi ma la waxee li ma la wax na la su bukki dëkkee da nga koy jam ndànk te noonu nga ko defee kon bu soobee yàlla mayit li ma la jàngal li ma la ñaanal mooy dina barkeel mu ne ko baax daal tàggoo soxna si nag jóge fa ñibbi si waat nag nduluñ fi yaay ji nekk mu di ko yaay ji ne ko jëfi yàlla mu ne ko naam yaay mu ne ko ñëw nga mu ne ko waaw mu ne ko kañ nga ñëw mu ne ko ci guddi mu ne ko na sa yoon def mu ne ko ñaari métier de mel mi jàng naa ko ba mokkal naa ko ñëw naa mel mi nag am na ñu ma koy jàngal
dañ maa waxoon ne dëkk bi may ñëw su ma dikkee naa leen ko wax ñu fekk si ma danañ ma ko jàngal ci lu mu tudd juróom-ñaari fan mu ne ko métier moo man mu ne ko métier xalam jàng naa ko ba mokkal ko mu ne kon des métier sàcc mi mu ne ko waaw mu ne ko bu subaa essayel sàcc bi mu ne dënd ba yàgg mu ne ko waa yaay sama baay sàcc nga daan sàcc mu ne ko sàcc gi ñuy wax sàcc la sa baay daan sàcc mu ne baax na fanaan asamaan set mu nuyu waa dëkk ba noppi ca ëllëg sa mu jóg ndànk ñëw fekk picc yi fi ñu groupé mu yoot ba jàpp ca mel ni picc te yeneen picc yëguñu ko mu dikk na yaay picc mi di ci picc laa ko jàppe te moroomi piccam yëguñu ko mu ne ko man ngaa yoot de jàmbaar nga de waaye àgg goo sa baay ci wëq de mu bàyyi picc mu naaw ca ëllëg sa mu dugg ci àll bi di wër ba gis lëg guy nàmpal doomam mu dikk ndànk rocc ci lëg gi te ndey ji yëgu ko daal di indi lëg gi ba ci yaayam ne ko yaay mu ne ko naam mu ne ko lëg gi ndey ma ko doon nàmpal fexe naa ba jël doom ji te yaay ji yëgu ko mu ne ko waa ji yow jëfe yàlla mën ngaa yoot di jàmbaar nga de waaye àggoo sa baay ci wëq de mu ne ko waa baax na léegi ma àgg sama baay ci wëq suñu mbokk yi jëfe yàlla day mi ngi ci test fi mu nekk nii waaye nag sama réalisateur bi sëñ Soy bu Mbàkke maar nee na ma waxtu bi jot na kon du ma mën lu may tënk nag fii li nga xam ne moo di jëfe yàlla tabar nag daa déggul ndéy dara laahi moo dégg ndéy da ngay kobas waaye dara nga ci dul man dara ak a dégg ndéy laa ilaha illallah waaw kañ léegi sunu bataaxel bu jëkk ñu delluwaat ci yónnee woon na bii passé muy sëriñ Galas Mané Mbàkke di ko siyaare bu baax a baax Mbàkke Balla di siyaare waa këram yëpp nag ay taalibeem nee na li nga xam ne moo di ëttu démb li ko ci neex moom dëgg-dëgg mooy cosaan li ndax nee na cosaan dafa nekk loo xam ne dafa am solo ndax ku xamul sa démb doo ma defar sa tey te ku defarul sa tey sa ëllëg du baax kon moom nee na cosaan moom la ñu am moom la ñu xam te ëttu démb cosaan la jërëjëf Mbàkke Balla lay sant bu baax a baax di la gërëm ak ban bataaxel waaw kii Njaay Pëna la di vulgarisateur nekk ci yoon Umul Xuraa koñu kër sëñ Cheikh Béthio Njaay Pëna ak Sërif ak naka laati kab bu kan kan la suma juumalee ñoom itam ne ñu dañuy bàyyi xel émission bi waxtu wu ne buñ bëggee tukki sax te émission bi jàllagul dañuy nekk ba si ko ba noppi ndax nañu bëgguñu benn épisode raw leen ci ndax bëgg nañoo xam daal jëfe yàlla mi nu muy mujj ji ak métier mbaaye mi nga xam ne moo di sàcc ak jàng xalam dañ koy topp ba mu jeex ak ban bataaxel ok soxna maam Xëri Mbàkke moom mooy rakku sëñ Asis Mbàkke daar tan si di doomi soxna Ami Mbàkke moom sëñ Mbàkke Madina moom itam bataaxel bi nee na li tax muy bàyyi xel télévision bi di bàyyi xel internet bi nee na émission bi di ëttu démb dafa am lu bari lu mu koy fàttali waaw dafa am lu bari lu mu koy fàttali Mbàkke Balla nee na bokk na ci doom yi nga xam ne yarluwaan lañu ñu joxe leen ci kër kilifa yi ñu nekk fa ñu jàpp ne dañ leen tumurankeel waaye dañ leen di defar yàlla nag buy defar day mel ni koy yàq Mbàkke yow ni nga gisee émission bi day xam naa xel mu rafet moo tax nga gisee ko noonu jërëjëf ñu lay ñaanal jàmm ak salaam di ko ñaan seen njaboot soxna Xëri Mbàkke ak ban bataaxel xam naa kon fii la ñuy mujjee ci bataaxel yi soxna Tabara ndax bataaxel dafa xaw a bari kii moom itam Mbay Caam technicien télévision marché bu Mbàkke moom ak njabootam ak soxna nee na ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci atelier bi yëpp nee na ñoom itam ñu ngi bàyyi xel émission bi di ëttu démb Mbay Caam nee na moom daf koy sax enregistré waaw ne daf koy enregistré pour di ko tegaat ngir di ko am yu bari yu mu ci xalaat di ko ci muñ rawatina rakkam ji nga xam ne moo di Galas Caam nee na moom itam émission bi dafay mel ni émission la
nee na daal bu tombee waxtu reer sax te reeragul bala moo reer ay bàyyi ba émission bi jàll benn mu dem ci télévision bi seetaan ko wala mu dem internet seetaan ko. jërëjëf Mbaye Thiam technicien marché Mbacke ñu ngi lay sant bu baax a baax di soxna Tabara xam naa kon lettre yu bari na dañuy bàyyi moom ba yeneen jamono kon nag mbokk yi nga xam ne yéen ñu doon seetaan duñu mën lu mooy gërëm leen sant leen xamal leen équipe bi ñu àndaloon nag ci caméra ñoo ngi àndoon ak Mame Thierno Faye deuxième caméra ñu ànd ci ak Serigne Djibril Khoule sunu recette d'antenne di sunu xarit sunu wëlëre Serigne Cheikh Amar ki nga xam ne nag mooy réalisateur émission bi mooy Serigne Cheikh Mbacke Mar mise en scène ñu ngi ci àndoon ak soxna Nogay Mbodj ma àndoon ak xale yi nga xam ne ñoom laa baaxoo di àndal def naa war ngeen min tur yi ci soxna Khady Ndiaye la kële soxna Bintu Ndiaye ci Serigne Fall xam naa ko soxna Serigne Fall waaw mu ngoog soxna Tabara nag mooy ki nga xam ne mooy indi bataaxal yi di bàjjenu xale yi kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen jox nag dig daje incha allahu ci beneen émission asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.